kii moom nee na dafa nekk ak wujjam si biir kër gi nee na jëkk moom bu xasee ba yeewu nalaw na ba yeewu moom daal tëdd lay amaat si néeg bi ayewul si wujj ba de waaye fa lay ndékki jee fa lay defee léppam mu koy jooy suba ngoon guddeeg bëccëg. maanaam moom bu moom wujjam la nekkal ci benn kër. si biir kër gi ci biir kër gi. même bu ayee jëkkër ja fee lay ndékkee jee. bu xëyee fa lay ndékkee moom daal fanaan la fa am. léegi fu mu ko teg boo fanaanee fa nga ndékkee demal fanaani fa gis nga kujje gii bébé li ma la wax ci lay dellusiwaat góor ñu bari tas seeni kër. gis nga góor bari jabar ak bëggi jabar ak takki jabar yi bari mën a yori jabar ku gën te góor gën a gën a direct moo la dàq yor jigéen dañu xam ne jigéen ñi ay xol lañu yor te nee naa leen jigéen lu mu yabe moroomu jigéenam dafa yomb gisa tey ji li ma lay mag yépp bu ñu bokkoon jëkkër sama jëkkër jël bànneex ba yépp jox la ñu bokk benn kër dootoo ma considéré ndax la muy dund ak man ci biir kër gi nga di ko teg bët dama mag la fuuf di nga ne kii ndaka jekk dafa bàyyi loxoom te wa illaa maa ngi sëy lu rëy waaye nag gis nga am na yoo xam ne bébé bëggub sëy moo ma ko dul jaral xale yi tey nag kenn du la ñu tas leen ndax booy xool ñu naan Maman Mbodji say vidéo jigéen ji nag ngay xas parce que xale yi laa bëgg rek ñu toog sëy mais maa gën a xam ni ñu muñ maa gën a xam ne ñu ngi muñ bu baax a baax a baax a baax mais nag am na yoo xamante nga bëgg koo dundaloo jigéen ci biir kër féete kee bàyyi kee te ñoom ñaar ñëpp nga andi leen mara dee taal tey bis boobu boo fi xëyoon nekk ñoom ñëpp ay tasaat dem seen yoon kii jaar fee kee jaar fee et góor boo mënta def nii yamal ci benn wëdd doxaan sax a gën jeng dara jaru ko jigéen lu mu yabe moroomu jigéenam dafa yomb góor ñi nañu dërgal seen bopp te bàyyi enregistrement yi ci biir néeg yi aye néeg Mbodja Mbaye enregistré ko la ngay dund ak moom di ko joxutaan di ko waxloo ba mu wax ak yow lépp nga xëy ñoo tagal ma ko yabeel duggul ma aye war laa defal sama ndékki lii te ndékki lu ci bari génnu seeni poos lu ci bari dee la ñuy def yoratuñ ñaar dërëm joxatuñ jigéen dara téeméeri jigéen yoo gis juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yépp a yor seen bopp te ñi lu ci waaye daw sa kër nga jëm ak moom ak lu neex sa jëkkër pourquoi pas mënuñ ñoo jàppale ñun te teeñu ñu sëy te yàlla rek tax nga boole di sëy boole stressé kum njur nekkal sa wujj ci biir kër gi kenn considéré wu la tekki woo fa dara neex na ci xol et mbub moo sol jotu la bu ko solal sa morom góor bu attanoon ñaari jabar bu jigéen bu attanoon ñaari jëkkër góor buñ ko tey ji fekkoon moom la yàlla nattoo tey jii jigéen di am ñaari jëkkër kon nga xam ne jigéen a am valeur ndax jëkkër ji ko gën a am njariñ yërëm ko bëgg ko téye ko fa lay dem kon nag góor la ko yàlla nattoo ñoom ñoo ñu war a téye mais ñoom ñoo tas seeni kër parce que gu jigéen ñi la ñuy toog di la jay naan la yaa fi toj waaye jigéen ñi nañ dikk ci man ñu yeewu tuuti kuñ ca wéetal ne la yaa fa toj barki Serigne Touba bu subaa ñu wéet ak kenn la tojoo dara yow yaa toj lépp. dogguma la foofu li nga wax noonu dafa am lu am solo mooy diggante bi nga ne si mooy diggante enregistrement bi am na koo xam ne nee na ma suñu jëkkër moo ñuy jaxase bu demee si diw wax dem si man wax ba am 11 jours ñi taaj leen c'est la ñuy soog a xam ne naka te moom moo leen doon jaxase te moo leen yor ñoom ñaar ñëpp. xanaa bi gën a dee bi gën a dee ji góor gi ci boppam moom ci boppam moo la gën a xam mooy ruumadaat moo toj ba pare dafa am góor ñoo xam ne bu seeni jabar nekkee benn ci biir kër gi da leen di neex mais dafa am góor ñoo xam ne démb jot naa ci kaa boobu xale bu jigéen bi mu sëy see fekk fa wujj wi aaw bi mu mag ko fuuf mu war a maase ak ay doom dem tafu ci moom def ko doom xanaa yow ko góor gi dangaa war a kontaan nga dikk ni ko fa ma la yam loo yamoo fa ki nga tafu neexu ma kon dafa bëggoon muy tibbanteeg moom tànk di yanoonteeg moom di ko wan ne sama jëkkër xale bu ndaw la takk andi ko ci kër gi waaw kay léegi man pour man jiboo bee ci ne xale ba nag nee na ma amatuma jàmm ci kër gi amatuma salaam ci kër gi fanaantul teg man du ma teg loxo séqu teg man dara may fanaanee wëlbati ba set wicc da ngay gis jigéen ju téye jëkkëram ci biir néeg bi di ko rab ni rappeur di wëlbatee ka raay mbellee ko sol déguisement bu baax sa jëkkër dëpp lànk ni du yàgg moom e xoolal lekk ak naan ñépp ko ama xam nga lu ñu yóbbu kër góor ñi sëy bokk kaw lal bii di yëgante suñu bopp e xoolal doom di sosu di judd comprendre nga njaboot ndax góor gu ci ne pat yow kott góor ak góor nañ nekk 100 ans mën nañoo am doom. waaw lànk gi lan moo ko waral ne këcc këccaaral rek. këcc këccaaral dañu leen wane doole ji moom moo ñu fi andi e jigéen boo ko xañee ndigg lan la fay defati. lekk ak naan mi ngi suñu kër yi ñun góor lan lañ am ci moom poos ndigg yërmande ak laabiir ak bëgg taf ci seen xol bii di kaf ak suñu soxna yi nañuy waxtaan ak soxna yi. nañuy waxtaan ak seen jabar yi keneen koo mën a respecté ku dul sa jabar yàq nga ko jabar boo ko takkee andi ko ci biir kër gi jikko ju mën di am yaa ngi ko ci mu ñaal yaa ngi ko dee ci kër gi mais muñ ko ci mais nag carrément dama ci sonn sama tanta ma ko moyoon tey man góor ñi ni ma leen ragale ay ni ma leen ragale sama tanta ma ko moyoon man sax demee ma ci woon noonu quoi sama yaay ko yaroon ci kër gi ñu jël ko may ma ko mais mu jur ak yow ba say ween daanu sa doole jeex
léegi nag visé nañ la yow visé keneen mais sa jabar ji ci kër gi jox ko gëddaam gis nga góor a ngi yoroon lu dul jeex xëy torox yoratul dara aawam bi ci kër gi jiitu fa muñal ko lu ne moom la toroxal moo tax léppam yàqu moo tax gis nga góor dinañ la nawee ci sa aawo xale yu jigéen nañuy teye gis nga koo ñëwul aawam bul dugg ci moom am na góor ñoo xam ni ñoom jigéen ci kër gi ba jur doom considéré tuñ ko jigéen da ngay visa leneen la mën di visa nag ki ci kër gi boo ko bàyyi wàcc nga sa loxo ndax jigéen dafa gore jigéen a gore te doon jàmbaar ndax goree tax sa jëkkër di dee ñu muuruloo la ñeenti weer ak fukki fan te di nga gis jigéen ji ci toog jaar ci dootu sayeti ndax bëggum bëggoon jëkkëram wala nga muri toog ba at ma delsi ba delsiwaat nga ni du ma gaaw a sëy ndax damay jooy sama jëkkër ba léegi góor yi tey 40 jours ya balaa mat koo ci may jabar mu sëy wala juróom-ñetti fan yi koo ci may jabar mu daal di jël ni dee na quoi parce que amatul problème mais dee na mais naqar ga la rey barke Serigne Touba génnuñu ci jigéen ñu baree ngi dee ci biir kër ñu góor ñee leen rey parce que dafa am ñu ci am sutura bëgguñu ko leen xamal dara dañuy yëyu rek di jooy rek te di ci néeg bi di bittan ñu ko man sama téléphone bii laa ko xamee ñu baree ngi jooy duñ ñu ndax pour ñoom ku ñu waxal ñu weer leen sutura ci biir néeg jigéen ñaa ngi koy dund mais jigéen ñi carrément bu amee ñu bon ñi baax a ëpp man maa la wax lii te bëgg a sëy kii moom nee na jëkkëram nëbbul si dara li muy def day tëdd kaw lalam di woo gelam muy dégg nëbbu si dara. yow xanaa danga maa déglu tey vidéo boobu dalaa dugal. mënu si dara day jooy rek. waaye yow jigéen jangay appel di ko woo tëdd ak sa jabar jigéen jooju moom du tiit yow Baye Fall mi toog tey su ma doon jabaram ma tëdd mu tëdd moom di la woo yow nga fas yéene ñëw yow pour Baye Fall mi doxaan la pour takk la doo tiit est-ce que respecté na ma gis nga doxaan dina bëtu du ragal sa jabar cëral ko la doxaan dina bëtu du ragal sa jabar cëral ko gis nga góor dëgg day bëgg jigéen am jom nanguwul liggéey góor bu bëggul jigéen bëgg leneen te jigéen rek a war a mën a bëgg ndax jigéen dañu fee wàcce pour góor ñi di ñu bëgg ñuy bëgganteeg ñoom mais problème bi mooy am na loo xam ni xel mënu koo nangu am na loo xam ne du respecté sa jabar yaa ko yilif yaa ngi ci biir kër gi meen sa nawle la jox ko cëram ba mët sëkk mais tey jigéen tëdd ak sa jabar te am na sax ñoo xam ne appel vidéo lañ ciy boole mu tëdd nii sa jabar tëdd di dégg li may wax neex na ci xol mënalu la dara ndax nee nga yaa ko yilif andi ko ci biir kër gi waa seetal loolu est-ce que tey ji bu ko jigéen nan na ko ñemee na koo def jëkkëram bu ko defoon jëkkëram ñu ne sariya dal na ci kawam sariya rey na ko sariya gis nga sariya la muy rey ci ku jigéen ka lay rey ci ku góor gi kot gis nga dëkk bu toj bii jabari jàmbur yi wëri jëkkëri jàmbur yi wëri jabari jàmbur yi lu ci ëpp lu ñu modifié la góor ñi téewatut di woon jigéen ñu yoon yi bu njëkk jigéen bu amoon jëkkër du ñemee xool keneen xalaatu ko. dañ lay dàkk léegi dañ naan la demal sa kër yaay. waaw kay ba xanaa bi ma dal démb gën a dee xale bu jigéen bi damaa woo nee na ma sama jëkkër sama benn copain dafee nekk bu ma doon génnal avant may sëy ma laaj ko ni ko man de sama xarit boobu dafay ñëw fan yi ndeysaan may nuyoog moom mun na ma sax naa ko seet si ndax daa am lu ma bëgg a jox dafa jóge fi mu doon tukki waa ji ne ko demal. ne ko demal nga seeti ji ko moom nee na dem seeti ji ko mu ne ko waaye fi mu toll ma demal di ko seeti di nga ko nangu mu ne ko amul problème te waajaa nga Europe di fa tëdd 2 ans benn yoon lay ñëw su ñëwee 1 semaine lay nekk xale bu ndaw nga mage ko ay 22 ans nga toll sa digg njeeg soxla sa bopp mais kooku puusew la ci fo mii ci digg dëkk bii ñuy rëba janaan jigéen ñee bon nan xool sëb la ko bën na nga ca biir kenn du ci encouragé kenn ndax du loo xam ne dañ ciy poussé kenn ndax du lu baax mais la ko sabab nañ koy xool góor ñu baree ñoo dagg xolu jigéen ñi ba jigéen ñi xamatuñu lu ñu bëgg dañuy tërëf rek lu mu taseel baax na bébé lii moo xew ci dëkk bi. doy na waar tata